bokki jullit yi noo ngi sant yàlla mi nga xam ne moonu moom mooy sunu boroom moo def ci weer yi nga xam ne moo ëmb at mi ay weer yoo xam ne ñoo gën ya ca des def ci bis yi ay bis yoo xam ne moo gën yeneen bis ya ca des loolee nag mu dimbali nu boole noog yonentam bu tedd bii mu ràññeelal nu loole ban xàmmee ko loolee nag ay xéewal la yu nu yàlla sun boroom xéewale noo ngi julli di sëlmal ci gën ji mbindéef mi nga xam ne moom la yàlla tànn def ko muy yonent bi mujj def ko muy yonent bi gën ñépp noo ngi julli ci moom di sëlmal ak waa këri boppam ak i saxaabaam ña nga xam ne ci aw yiw ak jokku bokk ak def lu baax rekk lañ leen xamoon ginnaaw loolu nag yéen jaami yàlla yi sunu boroom day dafa def ay xéewalam ci nun defit ak ñeewanteem ci nun te it moom yàlla moomee moo def ci yenn bis yi ak yenn weer yi ak yenn waxtu yi soo ci jëfee aw yiw mu fulal la ko ful gu màgg te it ñaaxit nit ñi ñu góor-góorlu ci te it loolee lam ci jublu bëgg ñi topp yàlla seeni yool yokku seeni jaamu yàlla it ñu gën caa farlu defe ko nam ko bëgge loolee nag weer wi nu nekk di weeru rajab muy weeru ndeyu koor ci wolof daa bokk ci weer yi nga xam ne sun boroom daf leen a def weeri orma yoo xam ne loo ci jëf mu fulal la ko ubbi ci it bunti yërmandeem ya def ci it lépp lu ci waay jëf ci bàkkaar bu ko tuubee yàlla sun boroom jéggal ko defit lépp loo ci jëf ci aw yiw lum tuuti tuuti mu fulal la ko defit ak njéggal ci weer wi def ci yërmandeem ba taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci hadiis ne képp koo xam ne weeru rajab wi ñëw na nga jéggalu ci sa boroom juróom-ñaar fukki yoon ci ngoon jéggalu waatit sa boroom juróom-ñaar fukki yoon ci ak suba yoor yoor soo faatoo fi ak weeru rajab bi di dellu siwaat dangay mel ne koo xam ne danga doon xare ci jihaadu lislaam ba faatu yàlla suñ boroom dalay gërëm te saw yaram it sawara du ko laal mukk kon loolee nan ca bàyyi xel bu baax ñu dolli ragal yàlla mi nu bindoon sàkk nu wàcce nu ci àdduna te lenn rekk moo taxoon mu wàcce nu ci àddina weesu wut lu dul ñu jaamu ko moo xam ku mën di doon bu la yàlla bindee nga jaamu ko rekk moo taxoon mu bind la moo taxoon it mu wàcce la fii kon jaamu yàlla googee nag nan koy fexee xamlu nam ware te di ko jëfe it nañ ko diglee képp nag koo xam ne jëf nga aw yiw bu ëllëgee boo taxawee fa sa kanam boroom yiw woowee nga jëfoon du ca wàññi dara dana la ko fay ba mat sëkk kon nag nan rafetal kem ni yàlla rafetale jëm ci nun te it nu xam ne bis bu ñëw bu xasee ba jàll dootu dellu si mukk nu xam ne it lu nekk ci àdduna faatu mi ngi nuy gën di jege saa su ne nu xam ne it bu baax noo ngi mébét ay mébét waaye lu mën di mébét it teewut dig bi nga xam ne yàlla dig na ko jaam bi saa yu nekk rek mi ngi gën a jege kon nan gaawtu bu baax balaa dig boobee ñëw di nu bett fekk nu nekk ci loo xam ne bokkut ak la yàlla bëgg nan fexe bu baaxit jéema soxlawoo jëf aw yiw te it di bari lu nuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sëlmal ci moom nun ko mëne rek ndax yonent boobee kat moom la yàlla tànn te képp kuy julli ci moom yàlla suñ boroom dana la defal ak njëggal dana la dugalit ci yërmandeem kon boog nu góorgóorlu bu baax ci jaamu yàlla te it góorgóorlu bu baax ci dimbalante góorgóorlu bu baaxit ci wattandiku fitna ndax fitna kat
dañoo wax ne yàlla suñ boroom moo ko wax ne wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaassa na ngeen wattandiku fitna ndax ki nga xam ne moo yee fitna ji bu fitna xasee ba jolli moom du yem ca moom képp dana jàll ba jàll foo xam ne yaakaaru ko woon walla mu weesu ko kon na ni wattandiku lépp lu yee fitna rekk te xam ne ay jullit lañ xam ne it li ëpp solo ci àdduna mooy def li yàlla digle te it àdduna lu gàtt la kenn ku man di doon bu xoolee ci nun ay maamam yu sori gisatu ca kenn ñépp yàlla suñ boroom jël na leen te képp ku mu fekkoon it nga nekkoon ci loo xam ne waroo caa nekkit ak rëccu rekk moo cay mujj kon na ni setantal bu baax waxi suñ boroom di toppit ndigali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mooy sunu royukaay moom lañu yàlla booleel digal nu topp ko di déglu ay ndigalam di bàyyi ay tereem loolee nag sunu ca saxee sunu àdduna dana neex dana baax danañ góobit mbay moo xam ne dana nu mën a dundal fii dundal nu fa nu jëm na ni setantal ay waxam tey koy topp ndax yàlla sunu boroom wax na ne képp koo xam ne jëf nga aw jiwu moo xam góor nga walla ngay jigéen te ba nga koy jëf nga gëm yàlla doonub jullit danañ la dundal ci àdduna ji dund gu teey bu ëllëgee danañ la fay gu rafet gën a rafet la nga doon jëf kon yàlla na nu sunu boroom saxal ci nuy jëf aw yiw te it musal nu ci ñuy jëf ay tere te lépp luñ jëf ci aw yiw mu nangul nu ko dencal nu ko fa yàq eggut bu ëllëgee mu fay nu ko fii ci àdduna defal nu ay fan yu gudd yu ànd ak wér defal nu jàmm yàlla na yàlla def jàmm te fan yu gudd yooyu wér googu yépp it mu dimbali nu ba lépp nu sànk ko ci lislaam sànk ko ci luy jariñ jullit ñi yàlla na nu yàlla dimbali leen dimbali jullit ñépp def jàmm ci réew mi def ko ci réew yi jullit yépp saxal nu ci ak njub defal nu tawfiix ak taysiir ci sunuy mbir jàpp ndalal nu ak dund ban mën a dund jàpp ndal nu it lépp luy tax nu sax ci jaamu ko yàlla na nu yàlla dimbali leen dimbali jullit ñépp tawat yi fi wàcc ak fitna yi am ci àdduna bépp yàlla na ko sunu boroom saafara te fay ko defal nu tawfiix ak taysiir bi jaahi sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yaxfirullahu li wa lakum wa li jamiil muslimiin ma jóg man tafas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba ku xam yàlla gëm yeneen liggéeyal Sëriñ Tuuba ngir ngeen mën di jot suñu yeneen vidéo da ngeen di abonné fii ci seen YouTube DBT Pro te bu leen fàttee bës cloche de notification bi